dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen safoo di ànd ak ñun ci AGT News dal leen ak jàmm bu leen fàtte di aimer vidéo yi di ko partager ngir ñu bëri dal ci mën a jot Ousmane Sonko ay début wam ci politique plateau yi mu njëkk a def waxtaan yi nga xam ne njëkk na koo seq ak yenn ci ay journalistes ak i chroniqueurs dañ ciy dikkaat benn par benn ngir gën a fàttali sénégalais yi la dimension de l'homme ak itam moom fan la jëm ak lan mooy vision par rapport ak réewum Sénégal am na waxtaan boo xam ne mës na koo seq ak ay journalistes ak chroniqueurs yu nekkoon ca biir TFM ci émission bi ñuy woowee quartier général ñu koy amal ci biir weeru koor gi ci loolee lañ bëgg indi benn extrait bu ndaw boo xam ne moom Ousmane Sonko ak ñoom Ndoye Bane ak ñeneen ñu ngi am waxtaan bu ñu doon def bañ ko dàqee ca fonction publique impôt et domaine nga mu nekkoon ba moom muy doog a tàmbali politique tàmbali di fees ñenn ñi di ko jéem a tuutil di ko jéem a wàññi waaye ni mu défendre boppam ba ñëpp xam ne waa jëlee dimension bi mu am lu kawe la moo waral résultat bi ñu am tey Bassirou Diomaye Faye nekk président de la République du Sénégal gannaaw ba nga xamee ne moom Ousmane Sonko la nañ koy xañ aw bokkam dañuy teewlu vidéo boobu nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi cee waxtaan ak ñoom di leen xamal moom mooy kan di leen xamal aw dayoom te ba noppi itam ñoom ñu découvrir ko xam ne waa ji du como kookee dul como nag moom la ñu dénk tey suñu nguur moom ak Bassirou Diomaye Faye nekk rakkam nekk ñoo xam ne ñoo bokk fi ñu jaar bokk itam trajectoire bu am solo bi nga xam ne moo tax askanu Sénégal wóolu leen ba dénk leen bopp nguuru Sénégal nañ teewlu boobu lépp jàngat nga xam ne Ousmane Sonko indi na ci ay kàddu yu am solo comme ni leen ko waxee bu leen fàtte aimer vidéo bi partagé ko ñu bëree bëri dal ci mën a jot Ousmane Sonko. benn ngemb gi mu genre frustré. voilà ni mu mel ni muy waxee nii dafa mel ni dafa mer ngemb li ko waral mooy xam nga Bitto dafa commencé ci fin bi. mais man ma arrêté ci commencement bi lu waral Ousmane Sonko gi. Ousmane Sonko gi ba ñëpp di ko coow lu ko waral. nekkoon ci benn bërëb di fa liggéey. am yu fa xew mu koy génne. ci place publique bi. loolu moo defar Ousmane Sonko looloo tax nit ñi xam Ousmane Sonko. que ban moment la ko def bi président Macky Sall jëlee nguur gi ba doxal ay quelques at ci la commencé doxal lool. pourtant li mu génne. daan na am fa mu daan liggéey ca nguur gu njëkk ga lu tax mu xaar ba ci nguur gi muy doog a génne. mu doog a def ay sorties fracassantes. mu def ko ba ñu rajee ko mu daal di dugg ci politique bi ma jàpp ni est-ce que du looloo tax mu mer ngemb te en général ñi mer ngemb suñu demee dañ leen di daan est-ce que du lii nga nekk nii ak bon explication yi ngay joxe nii man ci sama gis-gis mer ngemb la est-ce que loolu la. ma saf ci beneen question. mooy comme moom dafa jël politique gu di révéler. di génne ay mbóot. te sénégalais buggul ku weer moromam. est-ce que loolu bu ci xalaat mu dugg ci langue gi mu perte loo ko leneen li nga xamante ne moom la doon wut. mooy mer ngemb gi Ndoye Bane di wax léegi nii ndax du loolu. bon je crois que monsieur Bane daf ma xamul wala suivre ma. parce que déjà chronologie bi ni mu ko tegee demeewul noonu. ñun suñu parti ñu ngi ko créé janvier 2014. ak ministre Amadou Ba. déedéet sama juumul. amuñu benn rapport. musul bokk leen woon Pastef gi. mu si àdduna. nii taye bu njaayee waaye. dégg ba mu wax la. jàppee taye bu yëg njaay ba pare ca la commencé yëngal. d'accord dañuy wax mu déedéet bàyyi ma répondre rek parce que genre raccourci yi. directeur des impôts moo fa la nekkoon. waaw c'est-à-dire genre raccourci yi monsieur Bane li muy def. def naa. c'est volontairement orienté pour andi ay jiixi jaax yu amul donc da nga may bàyyi ma tontu d'abord ñun ñu ngi créé suñu parti janvier 2014. j'ai été radié en juillet 2016. donc chronologie bi soo ko dëppee rek. mu mel ni damaa jógee administration doog a dugg ci parti. déjà première erreur mu ngi noonu. deuxièmement suñu combat ñun maa ngi dugg administration maa ngi commencé liggéey. 2002 exactement. 2005 ma créé syndicat aux impôts parce que il faut nga retracer sama historique. ñetti at laa def jël sama responsabilité. boobu kenn mësul xalaat ni ministère des finances nit dina fi taxawal syndicat. ma taxawal ko ci condition yu xawoon a métti parce que nguur gi fi newoon di Abdoulaye dafa newoon foo xam ne l'essentiel de son budget fa lay du ñu bàyyi syndicat am fi. menacé nañ ñu proposé nañ ñu lu ne ñu dëgër taxawal suñu syndicat boobu bataille yi mu fi mëne te mu koy mëne ba tey Sénégalais gis nañ parce que soo duggee Google nga tàpp Ousmane Sonko li xew tey ArcelorMittal 2007 laa bind sama chronique ne nguuru Abdoulaye Wade voté nañu la loi 2007-25
boo xam ne dañ ko def sur mesure pour ArcelorMittal te lii li muy yàq ci réew mi kenn xamul nu mu toll. dugg ci assises nationales yi en tant que secrétaire général du syndicat des impôts signé naa charte bi. kon soo toogee ba tey nga ne dama toog ba 2016. mer ngembu. defe naa da ngaa xamul lan mooy sama trajectoire. muy ñaar. ñetteel bi dama ne man lépp lu ma gis ni lii baaxul ci réew wala day yàq dama ciy wax. 2012 duggaguma woon ci politique. Sud FM invité ma débat boo xam ne maa ngi partagé woon plateau bi ak Moubarak Lo enregistrement baa ngi fi. J'étais simple syndicaliste maa njëkk a wax ni CREI luy yàq réew la on n'a pas besoin d'une juridiction comme ça. ñu ngi wax soutien de xawma kan à Ousmane Sonko. man kenn génnul ngir man kenn conférence de presse ngir kenn xeexul ngir man. c'est normal su injustice amee nit ñi manifester ko. Sénégalais moom bëggul injustice. sur la CREI sur le dossier de Karim Wade. def naa fi conférence de presse. veille verdict bi. ne ak lu mënti am. la procédure est viciée. j'assume mes responsabilités. xawma Karim Wade mosuñoo gisee amuñu rapport. te je ne suis pas pour l'impunité. ku fi mu sa gérer suñu xaalisu réew da nga war a rendre compte. mais utiliser des méthodes yoo xam ne c'est inquisitoire. jàpp nit ne ko kaay ma denc la ba noppi doog a jël ay nit ñu dem defi ay commission rogatoire pour xool foo jëlee kër wala foo jëlee dàll. kooku du justice. donc gis nga nit. doo changer couleur selon les circonstances. wala li ngay défendre doo ko défendre parce que diw la. su dee keneen la nga changer position. donc yow yaa xamul sama trajectoire. mais ñi ma xam. depuis bi ma duggee impôt ba léegi. dinañ la wax naka laa toogee biir impôt ba naka laa fa génnee. te ci bañ la mos a doon ak ci dénoncer lu dul yoon. dafa basé wu Sénégalais yu bëri ma terminé fonctionnaire de l'État la est-ce que fonctionnaire war na génne est-ce que droit de réserve dafa am. est-ce que fonctionnaire bu nekk ci bërëb di liggéey est-ce que lu xew ci bërëb ba rek da ko war a génne sur la place publique. question bi nga posé ñaar a ngi ci. ma tontuwaale oustaz. mooy. mooy benn droit de la fonction publique dafa évoluer. gis nga droit colonial bi ñu joxoon daal di jël ay yu ñu jël pour tënk fonctionnaire ba dootul bokk ci société bi. dugal ko ci obligation de réserve dugal ko ci discrétion professionnelle secret professionnel te ñoon ñoo yëpp bokkul sax. il faut que notion bu nekk ñu xam lu muy tekki. parce que obligation de réserve xam nga lu mu tekki. mooy fonctionnaire bi am na sañ-sañu wax opinion waaye waru koo waxee nenn ni ba war a mun a attaquer wala mu mun a dénigrer administration. loolu bokkul ak la discrétion professionnelle soo seetee décret bi Macky Sall signé. defu ci obligation de réserve discrétion professionnelle lañ ci bind. intellectuel de muy leneen. lu bokkul ak loola. donc su ñu ñëwee dugg ci droit de la fonction publique. léegi àdduna xam nga fi mu toll. mooy léegi dañuy neexal fonctionnaire yi pour suñu gisee lu dul yoon. ñu dénoncé ko. Sénégal 2012 Assemblée nationale bi muy doog a toog transposé na benn directive bu UEMOA dans la lutte contre la corruption et pour la transparence. xam nga lu ñu ci wax. fonctionnaire bu fekkee ñuy def lu dul noonu. boo ci noppee ba ëllëg ñu gis ko dañ lay considérer yow comme complice. te ñoom ñoo ko voté. xam na li mu def léegi. mais ñun sax. ma terminer par foofu. dañoo violé wul discrétion professionnelle ndax du défier naa leen ne leen. duñu musa ne Ousmane Sonko position bi mu toogee. la xamee lii wala mais impôt assemblée nationale nañ ci wax. mais impôt assemblée nationale ñoom ñoo defar seen rapport. dugal ko ci site ministère de l'économie et des finances. ne institution yi ameel trésor xaalis bu dul jeex ñi ngi nii. wax ban type d'impôt la muy document boo xam ne ku xam finance dugg ci site mun nga koo gis. ma exploité rapport boobu loolu amul rapport ak man fa ma nekkoon xam nga fu ma doon liggéey. j'étais auditeur interne moi. je n'avais aucun rapport ak loola. te bu ñu mus a génne ci sama carrière te yàlla xam na ni xam na. ndax def naa 15 ans impôt. vérifié naa fi ku nekk fiscalement. waaye kenn du ma mus a gis. dossier boo xam ne mos nañ ma koo jox ma dem vérifier ko ñëw ne dossier mbaan bi gis naa ci lii. léegi nag
mu des dernier aspect bu bi ça loolu tam Sénégalais il faut ñu xam li ñu bëgg. Un fonctionnaire da nga prêter serment de servir l'État donc le peuple sénégalais. Tu ne sers pas un homme. Sénégalais yi su ñuy wax d'habitude dañuy généraliser. dañ naan waa impôt et domaine. wala waa douane wala lii ñoom ñëpp a yem. parce que seen ceeb tooy na. moo tax du ñu wax. léegi soo waxee ñu ne waru woon wax. mais li ñu war a xool mooy lii est-ce que luy defar réew la wala lu koy yàq. mais nañu bàyyi. parce que dinañu dem ba décourager ba kenn ku gis su toll ni àdduna sax da nga naan sama yoon newu ci. te réew su tollee foofu nag ñu ngi ci guutal. du baax effectivement may mën a après. muy lu am solo ñoo déggandoo président Ousmane Sonko sorteem yu njëkk yi nga xam ne def na ko dans le monde médiatique bi muy tàmbali def lu ñeel wàllum politique lenn dong lañ ciy jàpp muy constance pertinence ak cohérence Ousmane Sonko ci loolu la nekk depuis des années ba tey jëlee moom cette grande victoire cette belle victoire moom ak Bassirou Diomaye Faye nekk ci bopp nguuru Sénégal fas yéene daal di doxal ni nga xam ne noonu lañ meloon ci biir impôt et domaine mooy jub ak jubal sell ak sellal ci seen liggéey ak ci seen jëflante ak doomu aadama yi loolu lañ jàpp ni moom la ñuy transposer ci nguurab Sénégal ba képp koo xam ni jox nañ la ministère ba direction ba lu mu mënti doon muy poste boo war a gérer ni nga ko def ci anam bu mucc ayib noo xam ne askanu Sénégal ngay servir lépp mën a delluwaat ci ñun lii mooy ngëm-ngëm bi ñu am ak yaakaar bi nga xam ne am nañ ko ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye muy Sénégalais yu bëree bëri ay junni yoo xam ne ñoo génn bésub 24 mars bi ñu weesu voté ba mu mën a am 54,28% jàll au premier tour ndax dañoo jàpp ne mbir yi dañ koo yàkkamti changement daa war a am amatul xaar kon Ousmane Sonko na doxal kóolute la askanu Sénégal daal di am ci moom moo waral moom ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu jël lépp daal di teg ci seen loxo waaye comme ni ñu koy waxee saa su nekk ci suñu ay jàngat du ñu tàyyi di ci dikkaat mooy ne mbir mi du ñoom ñoo ko war a liggéey ñu toog di xool déedéet ñun ñëpp ay ànd tànk ak tànk mbagg ak mbagg ngir soppi suñu am réew di Sénégal liggéey mooy li nga xam ne moo ñuy xaar nañ ci àndandoo ñun ñëpp bañ a yaafuus bañ a toog di xaar te itam ñu jiital jub ak jubal jubbanti suñu ay jikko suñu ay doxalin suñu ay waxin ak suñu ay jëfin ngir suñu réew mi lee ñu daal di àndandoo mën koo tabax ñu leen di gërëm di leen jaajëfal di joxante yéen dig daje ci beneen jàngat jërë ngeen jëf. AGT News.